تبارك الله جاري بانينون ما بين بيتي ومن بري روضة من رياض الجنة في رسول الله وخوني كوفي دوغو دا فا ملني دونك تي بن جاردان تي بير الجنة كون تبارك الله كيف غيس فيديو بي يلا يلا فات سا اديو ييب تي بارك يونت بي صلى الله عليه وسلم زياركم ميغا خامني ما وخوني من زارني بعد موتي كمن زارني في حياتي رسول الله نينا كو في نيو فيفري 2021 دا فا ملني بلا 632 مي لاكو جامونو دا غانيو في فك سما غوفرنمان توك فك سما جينيرو توك fek sahaba yi julit yep tok nga jox ma loxo ni ma assalamu alayka ya rasulullah kon ma ngi ñaanal yalla kep ku gis video bi hadj bay ndjay suñu jardin bang non ma bayna beti won bari rawdatun min riyadil jannati c'est l'un des jardins les plus prestigieux du paradis tabarakallah ziyar nañu rasulullah ziyar nañ ñaari généraux yi nga xamni kenn ki moy summa rida an abubakr khalifatihi man qama li ba'dihi li din yantasiru sayyidina abubakr non ngeganayo tanko rasulullah waye ziar nañu sayyidina umar ibn khattab wa an abi hasan al-faruq sahibihi man qaluhu al-fasl fi ahkam umar gouvernement baangi nonu généraux yaangi nonu kep ko gis video bi yalla nga muccu ci coronavirus waye kep ko gis video bi ci rawdu yent yalla muhammad yalla yalla mengo sey bir yalla nga bokku ci shafa'atul kubra yent bi ci ramu gi ko yalla di may muy ramu jam yalla nga ci bokku jardin adina baangi nonu baye ndjay ma bayna beti wamin bari rawdatun min riyadil jannati